dafa am l'islam am almuridiya am Bamba fépp mooy ñetti jaaro yi néew mën a ku fi jóge dal takk ñaar wala ñett waxuma ko kenn waaw dafa symbolique rek may joxe sama interprétation mbir mu nekk ak na nga koy gise ak la nga cey gis loolu la borom daaru bég naa ci sa doom yépp ginnaaw bu ma bégee ci ñépp sans distinction no barki démb dafa ñëw di ma ziyaare si sol t-shirtu Bamba fépp looy dugg da nga caa war a taq ni ca naaj bu ko defee moo tax man la sama doom yépp bég naa ci ñoom sans distinction bu ko defee mu am lu ma diggee woon ku ne xam na ni man duma conférencier mënuma lire discours waaye discours bi dafa triste moo tax génnewu ma ko su ma ko génne woon it du fi xaj waaye mënuma koo génne ndax dafa triste ndax mi ngi constitué wu ci ba muy wax ak boromam naan ko naa dellu ci sama njaboot naa dellu ci sama njaboot ndax ñii ma indi fii te nga xam ne dañoo lànk ni doo yàlla il faut faire très attention ñii ma indi fii di ma bundu xataalee nu ne te ñoom dañu ni yow doo yàlla di wut yeneen yàlla taqale ma ak ñoom naa dellu ci sama njaboot discours bi dafa constitué wu ci loolu ba nga xam ni donte xajoon na fi itam du doon lu may mën a développer lu tax bis bi dafay bisu mbégte bi mu doonee bisu mbégte ba noppi nag mbégte mu nekk day am gën a bég madda liyal xusna waxoon naa ko fi wa madda li zayed waxoon naa ko fi man li yaqulu haka xabla maddi yedd madda liyal xusna al xusna pluriellement mooy fu lu baax nekk ci mbir mu nekk fu lu baax nekk ci mbir mu nekk ca Adama ba ci Muhammad alayhim salawaatu wassalaam mooy alxusna ku tedd ki ni yàlla jox na ko ko waaye wa madd lii zayed jox na ko benn plus ba mooy lan mooy al mu'ti le donateur moo tax fii tudd daar al mu'ti demeure du donateur moo tax ma ni donte daan nañ bëgg ci bis bii fee ca Tuuba donte daan nañ bëgg ci bis bi daan nañ ci bëgg tey njaboot gaa ngi nii ku ne xam ne ni tey gën nañoo bëgg am déet man nag dama dul Seex Baara mi bañ tàccu ndaxte Abidjan ba taalibe yi tàccoo ba mu jëlee micro ba daal ne ah yoonu murid daal léegi tàccu moom ma ne ko tàccu mooy fett su gu mag tàccu mooy li nga wax ànd naa ci soutien la mooy fett su gu mag. On est dans un monde moderne am na loo xam ni boo ci bëggee nekk di génne ay benke ñenke da ngay dellu ci histoire xoola rajo yu njëkk ya màggalu Tuuba ca jamono yu njëkk ya Alaaji Bay di Ba bu Cees ba mu fa njëkkee yóbbu ay rajo ca jamono yu Sëñ Modou Moustapha ba ñu ëffee micro bi daal ne allo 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 Tuuba gépp dañoo génn di raj-rajloo naan garab yaa ngi wax di raj-rajloo ñu naan garab yi waxuñu xéwalu Sëriñ Tuuba la ngay doon wax nangam ak nangam ñëpp yi daw naan garab yaa ngi wax ndax xewu foon waa par rapport ak léegi
ndax léegi kenn dina dégg allo di daw naan garab yaa ngi wax. télévision noir blanc fi mu toll ku ko am dala neex. ku yam ci téléphone fixe appareil fixe ku ci yam ci sa kër dala neex mbaa ci sa bureau. noonu la fett su mel ak tàccu bu nu kenn jël naan nu dellu leen ca lampi pétrole yu njëkk ya wa léegi boo amee courant nga am compteur installé courant am compteur courant bii dox ñu ne la bul taal demal taal sondeel ba lampe pétrole loolu am na avancement la l'évolution la de toute chose lépp yi évoluer waaw ak diin wa dunya loolu mooy diine ak jamono bu ko defee boo ko comprendrewul nag nga yem ca tool ya di taxan nag nga yem ca tool ya daal boo ko comprendrewul mais ñu comprendre bàyyee leen ak seen compréhension sama xarit boobu loolu laa ko wax waaye noonu la demee discours bi li tax génnew moo ko nee naa leen dafa triste te tey di bisu mbégte te li ñu xaalu fee doy na sëkk ngoon gi nañ jéem a bég tuuti xaal ji ci suba doy na sëkk wax naa borom daarul léegi ni ko nañu wax jeunesse sénégalaise yépp 31 décembre bi à partir de 16h ca stade ba fa ñu defee woon 9 mars ba jeunesse sénégalaise yépp lañ fa soxla ndax tan dëgg la raïs bi le chef de l'État dina def discours annuel am ni mu ko baaxoo defee temporellement mais ça n'a rien à voir ak ñun li ñuy def avec la jeunesse en particulier lee tax bokkut ak nag xale yi ca guddi ga ca stade jëm ba nañ daan béglente jotewul dara lii moom jeunesse bépp lañ fa woo fa chef d'état bi ak gouvernement ak homme politique yépp ak tous les responsables de chaque parti ou de chaque daïra wala de chaque association société civile tout le monde tous les Sénégalais jàllalekaay yi xibaar yi bari na taskati xibaar yi ku ñëwul itam di nga ko mën a seetaan jombul bu fekkente ni waxtaan nañu du ñàkk télévision bu ko mën a def en direct du dëgg waaye bu ko defee itam ñu xam ni digge woon nañ ni le 3 janvier avec Cheikh Ñaan ca bayal boobu ca wetu fa ñuy wax yëngu leen yéen dafa am nu ngeen fa war a yëngoo ñu bokkut ak sunu gaañ yi suñu xarit yi suñu mbokki talibé yi nañu fa yëngoo ci wàllu fo bokkul yéen da ngeen di suivre innal xasanaati yuzhibna sayyiati bu la neexee nga firee ko fu lëndam nekk bu leer ñëwee daf koy dàq bu leen neexee firee ko noonu buñ ca jógee ay guddi àjjuma yi fa firqa bi war a tàmbalee ay guddi àjjuma benn tànt bu mag ca terrain ba nga xam ni sorewul ak fa ñuy tudde yëngu leen ñu fay def guddi àjjuma ñaari waxtu saatayni ngir di fa feeñal li ñuy tudde an-naghamaat al muqaddasa ay mélodie yoo xamante ni bi dañ leen a tudde ay mélodie divine en pluriel bu ko defee mbay ci sa wewu tànk nit ki lu muy def jiital ci ay doomam ñu war a gëm ni lii ñor na ko moo tax ma wax maam Thierno turandoo maam Thierno wii ni ko bala ngay dellu Tunisie dafa am lu ma la fay defloo yàgg Ahmadou waaw bu ko defee ngeen représenté fa Zi Noureyni ci wàllu googu bu ngeen ko defee ba noppi nag ubbil leen bunt yi mu nekk ñaari caabi bu ko defee nag ma soog leen a orienté waaye du caagee na damay bàyyi kenn
muy diriger lenn déedéet ndax mbir yi man lañ ko sant xam-xam bi man lañ ko jox du dëgg bu kenn yàkkamtiwul te déglu ma dina deme ni mu war a demee tege fi mu war a tege neexumaa woyal neexumaa defal dara ndax ni ñu ma waajale ci fànn googu neexumaa woyal neexumaa defal dara moo tax déglu ma day gën a wóor patienté day gën a wóor bu kenn yàkkamti ndax li may waaj a xewal dafay raar lan moo tax muy raar ku fa war a woy maanaam tey na diw woy woo diw moomee ni ko woyal nangam woy wa ma jël ko def ko ni ñuy def gerte mbaa ni ñuy def tong ab gàtt rendi ko fees ko toj ko daggate ko def koy saam balaa kenn woy dara man may jël woy wi xool diggante espace ak temps ci rythme ak mélodie teg ko fa nga xam ne fa la tegee ca kaw ndax lépp ca kaw lay jógee ñun ñoo ngi ci suuf mbir yi ca kaw la du fii xoolal ko tedd kii shamsu shumuusi ra'su ru'uusi xayrul anisi li law li yaay xadd fakka kabla xad batta fadla fa durru walla wana fu jaay ca kaw lay jóge ndax naq lii mina lawhil mahfuuzi abada la wax dafay recopier du inspiration ilhaman ca kaw lay jógee nee na ca lawhil mahfuuz sëñ Aliou Bousso mos na koo fekk mba sëñ Mor Bousso sëriñ Chouaïbou radiyallahu anhu bu Cheikhul Khadim moo ko nettali sëriñ Fallou doomam mu nettali ma ko fekk na ko ci benn baraak ubbi benn baraak fekk fa mu doon fukk ak ñaar ku nekk yi bind mu ne bismillah ñëpp delluwaat ci moom sa ordinateur bi moo lay gëm loolu du kenn te kenn du moom ndax nee na ba ñuy bind aadama daf koo fekkee ma nga teew moo tax aadama du maamam kooku nag wax ne amarani rabbi bi an usarriha bi annani malazun wa mafzahun mooy malaz mooy mafzah. Il est le sauveur de l'humanité. Il a un projet de société pour tous les êtres humains. looloo tax nag ndem borom dëkk bii mbaa kim sanc loo woon dëkk bii la ne ko yaa ma doy sama secret sama mbóot ci yow laa ko denc bu ko waxee loolu jamono dina ñëw projet de société am feeñe ci kooku la tax nag mu war a feeñe ci borom pàkk bi ñuy tuddee borom ñaari leer yi doomi baayam yépp zoo lañ ko daan wooye Zu Nuurayni la ko tàmbalee ci ndaayaan xalifab Cerno pendant 40 ans ñëpp Zu Nuurayni lañ ko daan wooye Sëriñ Basiru Anta Ñang mi ci xol bu rafet bi de moo ma ne man duma la wooye Zu Nuurayni talaatatul anwaar laa lay wooye loolu itam yomb naa firi newoon nañ Zu Nuurayni ci Seydina Ousmane mu dolli ma ci mu ñetteelu leer moo tax mu tudde ma ko bu ko neexoon borom daaru mii mu ne arbaa al anwar Sëriñ Abbas moo ne xamsa al anwar soxna may mu ne sitta ndikke mu ne saban waaw élastique bu la neexee mu toll nii bu la neexee mu toll nii bu la neexee mu toll nii élastique dañ koy taawi boo taawee da ngay ñëw ba ci tuut tànk yi ñëw ba ci kuy takki lunette mbaa kuy yëy si ngom népp américain
waaw jili waxuma la de waaw élastique dañ koy tawwi borom dëkk bi la ko tedd ki tawwee loolu moo waral Bamba fépp Bamba partout Bamba everywhere Bamba barra tuko tañ cici shakarani hinda jamihi jundihi muz qasadu ziyarati min hindihi nee na bi ko yàlla yi sant dafa réunir malaakaam yépp jël leen seede bi ko yàlla yi sant malaayika yépp la woo malaaka bu borom suñu borom fett soo du mat 2 secondes 2 secondes waaw xam nga nee naa fii conférence takkusaan wax naa ko fii am ñu dem ni dañuy añee am ñu ne dañuy il faut faire beaucoup d'attention 5 heures laa waxoon fi mu toll nii dama ko naroon a boogan borom daaru waaw parce que dama génn fekk ñi ma ko waxoon am ca ñu nekk seen añ bi njoganal la waaye mënoon ngeen a woor rek feet la mais daanaka mënoon ngeen a woor rek li xutta fi kulli shay'in nafha zikrami yaana fi handi zawil imani yàllaahu loolu mooy lan mooy lu existé lu nekk la cay njariñ yàlla jox na ko lu existé lu nekk la cay njariñ yàlla jox na ko awazani lahu min ash-shaytani waxaadali manafihal awtaani nee na yàlla da ko musal ci saytaane ak ñéppam ndax saytaane dafa yor ay équipe fu nekk am na fa ay représentant mu ne bi ko yàlla musalee ci saytaane ak mbooloom nag daf ko jox njariñ ñi dëkk yépp manafihal awtaan njariñ ñi dëkk yépp da ko musal saytaane ba noppi jox ko njariñ ñi dëkk yépp moo tax ñu bëgg langue bu nu ko mën a sante ko ci loolu moo tax ñu sante ko léegi ci njaago booy seetlu dee mel ni njaago dañoo minoritaire boo koy seetlu bu dee fii ci réew mi ci waaso yi te itam dañuy bëgg luy capter doomu aadama bi ngir wut foo jaarale ci moom yërmande ku tedd ki ba mu jot ci loolu moo waral Bamba kuluwa Bamba moo waaw loolu Abidjan la xewe woon koo tudd langam mu def la xarit ndax danaan kii bu ma ko saful woon du jéem a naf-nafi ci samay wax te nàmp ko du dëgg looloo waral biise herrière Bamba teskure derise waaw malaayika yi di ma tàccu te kenn dégg ko ma ñëw waaw su ma leen ko waxee yomb naa gëm ndax wax naa leen ni sunu borom def ak ñoom da leen a dajale ñoom ñépp ni leen dama leen di jël seede ci cant gu ma ko sant Serigne Touba nee na looloo tax bu ñu xëyee di def njooxe di ziyaare ji Touba ak a dellu mus xasadu ziyaarati min hindihi shakarani hinda jamihi jundihi mus xasadu ziyaarati min hindihi va et vient ñi dama ko jóg
looloo tax man leen ñuy tàccu ñu may tàccu te kenn déggu leen. iza katabtu tazza arshul baaxi iza katabtu tazza arshul baaxi wa sabbahat malaa'ikatu tibaax ak tibaax mooy juróom-ñaari asamaan yi malaaka ya fa nekk te boo demee ba 7e asamaan malaayika ya fa nekk ni suñu jëmm yi la ñu mel moo tax dox guddi mbaa bëccëg bu mu ci mën a doon koo gis respecté ko ndax nu ne la ñuy ñëwee nu ne la ñuy mel bu taseeg nit rek nga defe ni nit la comme yow da koo nuru te doonu ko des fois koo gis respecté ko parce que dañoo am pouvoir di promenade ci planète yépp dañuy ñëw fii ak dellu c'est très important pour ñëpp xam loolu da ngay gis ku nekk ak nit fa xat ci biir mbooloo yow gis nga ne ma gaañe ah bu ma yëkkati laa yooyu yëpp wóorul del baale xamoo mooy kan fii am na màggal goo xam ni fii kiimaan ak benn jigéen màggalu daaru fii kiimaan ak benn jigéen ndaw si mere ko lool boo ko joxee xaalis mu bañ loo ko wax mu bañ naan weejey jeej weej kenn mënu ko noppiloo ma observé ko ku ne wax ku ne neexal ndaw si lànk rek naan weejey jeej mu ngi tëkku kiimaan tëkku yoo xam ne te kiimaan Ahmadou Bala tudd Serigne Ousmane moo ko tuddee woon kiimaan du ma nangu ku ko tëkku comme man dama souple rek ma am fu ma ko jaar ma nit ñëw ak samay façon ba mu ne neem mu dem man leen day nit lu ñéppay ñëw lu tax Serigne Touba nee na jinne yi nga xam ni ay jullit lañu ñépp dañoo jébbalu ci moom loolu la Serigne Touba wax jinne yépp yi doon ay jullit yépp ay murid lañu waxoon naa leen fii Bamba fépp aw mol la molu 6 mois 7 waaw day bajantuy jëm fu nekk l'islam mooy ndey ji di baay bi mbaa muy ndeyam di bàyyi yaayam al islam moo jur al muridiya al muridiya moo jur al bamba jiya sama séeréer bi mooy wax bamba ji moom bu ñu nee bamba fépp paap ne bamba ji fépp ma ne ko aw jiim imaanan wa islaaman wa ihsaan parce que ji mooy imaan mooy islam mooy ihsaan sama séeréer la à moi waaw bu ñu nee bamba fépp mu ne bamba ji fépp ma ne ko bamba ji fépp waaw bu ko defee atmosphère bi ñu war a changer ci monde moderne bii ñu nekk te bañ ko yàkkamti teg ko ci temps étape par étape ku ma ci suivre rek ci wasalaamu ala man ittaba'a al-huda moom la ko tedd ki daan signé ku ma ci suivre rek léegi lu bari soppeeku li ñuy tuddee PVD nag ma wax Abbas ni ko dama koy soppi li ñuy tuddee PVD xam nga Hizbul Haq kenn du ko soppi ndax parti bi yàlla la waaye nag li ñu ci dugal ñun naan PVD am nañ droit soppi ko jàmm gën ay waaye dafa am liaison boo xam ni ci prononciation bi jàmm gënu ay bu dee ñi jàng bu leen neexee def ko J bu dee ñi jàngul bu leen neexee def ko D am déet ndax ñi jàngul kalaasu Moustapha Bakhoum gi waxal J borom daaru ñi jàngul prononcé da leen di jafe moo tax ñi ciy dugal yërmande waxal D D la
waaw tey bisu mbégte la te mbégte mi dañ ci yokk benn plus kon nag dama leen di bàyyi borom daaru tuuti sëñ bi am